inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana. mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ngir waajal bésub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi amal le 30 décembre 2023 fee sa Touba Sam Bokhatul Moubarak kër sëñ Bassirou Touré. tey nag ñu ngi fii ci Daarul Moxti seet ci sunu sëriñ sunu lépp koo xamante ni Sëñ Tuubaa rek ko ñor, yàlla rek ko ñor, yonent bi rek ko ñor. ñu si Ahmadou Mbacké Daarul Moxti di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. di jël nuyoo waa Képpangook salaatu ala nabi yëpp ci njiital sëriñ Bassirou Touré di ko jébbal, di ko wax ne ko waa daara ji yëpp ñu ngi koy nuyu bu baax Mbacké. waa daara ji ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbacké nga yàgg fi lool di am mbégte ci ànd gi nga ànd ak ñun saa su nekk. tey nag dana ñëwoon fii ci Daarul Moxti ngir amal waxtaan ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak sëñ Mouhamad Thiaré ak sëñ Modou Seck nga xamante ni Daarul Moxti la dëkk ànd ak ñun ci waxtaan bi. kon boo defee dañuy jox kàddu gi sëñ bi mu nuyoog mbokk yi ñu door a tàmbali waxtaan wi insha allahu rabbi. kon Mbàkke Balla bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا صل صلاة لا تزال ساطع أنوارها كل حجاب قاطعة مع سلام نوره يطهر قلب المسلي وبه يمهر على الذي جعلته وسيلة لك وقاد للهدى وقيلا صل صلاتك التي لا تخطر ببال ذي بلاغة قد يستر مع سلام لا يماثل سلام خلق على الحاوي جوامع الكلام يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعم وكلما اشتقت إليه قاد لك بلا مشقة فانقاد عليه خير صلاة بالسلام بلا حد ولا غاية ممزوجة بدمي. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ziyaar sëñ Birima ak mboolem gaañi salaatu ala nabi yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, waaye di siyaar itam sëriñ Bassirou Touré mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi bu am solo bi nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi dama noo ngi leen di siyaar di leen ndokkeel di am mbégte lool ci gisewaat ak yéen ak dajewaat ak yéen ak ànd ak yéen it liggéey bi ngeen def. xëy na noonu noo gën a waye di ci mbooloo mi gën cee doy di waaye taxawaay bi ngeen taxaw noo ngi koy rafetlu bu baax te di ko bége di ci sant yàlla bu baax a baax itam di ci am mbégte mu réere itam di ñaan yàlla itam mu nangul lépp rek ci daraja sëriñ bi. liggéey bi ngeen taxawee lu am solo la mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo doon yoonu sëriñ bi, moo doon Sëriñ Tuubaa wirdam wi gën a mag moo doon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw yoonam itam wi nga xam ne moom wi gën a kawe moo doon yoonu asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi moom sëñ Bassirou da wax ne julli ci moom Sëñ Tuubaa loolu day aada ci moom. Sëñ Tuubaa julli ci yonente bi moom daa feeñ rek mel na cëram làgg ay cëram ak làmmiñam ak xolam lépp làgg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw amulu ko woon waxtu, amulu ko woon itam jamono, amulu ko woon itam ab lim. waaw
waxtu ne da ca lépp moo doon julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne nag wuute naag suñ julli yi ndax jullik cofeel lay doon waaw buñ seetloo la mu wax ci njëlbeenuk xidma te wax ko fi ci bër bi bare bari mooy allahumma inni nawaytu salaata ala nabii sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi hada alkitaabi imtithalan li amrika wajtinaban an nahyika wa ibtigaan li mardatika wa ittiqaan li saxatika wala li suxtika mu teg ca nag wa mahabbatan fi xabibika wa shawqan ilayhi wa taadiman li qadrihi alazimi wa tabarrukan bi dikri asmaihi alsharifati fa taqabalaha minni wa tahirni biha min jumlati al adnaasi wal axyaari wax ne sunu borom maa ngi yéenee tey jii julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii nga xam ne dama ko def ngir fas yéene cee julli ci yonte bi waaye ngir topp sa ndigal ak moytu say tere ak it ngir sàkku sa ngërëm ak ngir daw sa mer daal ci teg nag ne ngir bëgg nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax may julli ci moom waaw julli goo xam ni sopp yonente bi ak namm ko ak bëgg a àgg fa moom ak màggal ko ak jox ko cër ak bëgg nag barkeelu ci tudd gi may tudd aw turam waaw loolu nee na moo tax may julli ci yonente bi loolu nag buñ gisee moo julli si ñu loolu rek nag maanaam julli wutoon ngir am maanaam dàkk ci lenn njariñ dëkku ci lenn njariñ maanaam ci njariñ yi ñuy wax ndax julli ci yonent bi daan ci ñëw léegi bari na loolu ay njariñ ak i tawfeex waaye sëñ moom da ko daa def ngir rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu li koy firndeel bari na bokk na ci li mu wax ne wax na ne ala alladi abudu rabbi al muin bi an usalliya alayhi kulla xiin waaw dafa bokk ci lim doon jaamoo yàlla mooy di julli ci yonte bi ci waxtu wu ne julli goo xam ne amul àpp amul dayoo amutub limite amut waxtu amut dégg nga jamono amutub lim noonu la ko doon defee waaw boo gisee niñ ko xamee at mi da ko xaajoon ñaari xaaj salaatu sitta bi mat xi sitta maanaam xaaj bi da ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam beneen xaaj bi ci at mi mu juróom benn weer yi ci des mu ci julli ci moom waaye xaaj ba muy tagg ci yonente bi tam boo ca demee da nga gis ne lépp julli ci yonente bi la ndax Sëñ Tuubaa dafa bokk ci lim jaayante woon moom mosula tudd turu yonente bi te julliwul ci moom benn xasida gi lu mu jege fu mu tuddee turam rek dana julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam maanaam Sëñ Tuubaa léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam xam nga am na fu mu wax ne muhammadun darajati wajaahi alayhi taslima muallil jaahi wax na nee na yonente bi mooy sama daraja sama daraja ji lépp mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na fen wax ne karamati wa mufxadi wajaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi waaye fen wax ne muhammadun darajati wajaahi alayhi taslima muallil jaahi mi ngoog kon jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yonente bi sëriñ bi waaw gis nga xasida yi war na fa mu tënkee muhammadiya mooy sama muhammad la nga xam ne lu waaye def da nga ko ci jàppale kon kooku nag moom ku ne xam na ne kon julli ci moom nag moom dafa bokk ci li gën a rëy bokk ci li ëpp solo moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonente bi dara da ko ëpp solo mooy dinaa wax lu bari ne mooy jaamu yàlla goo xam ne moom rek la suñu borom di def mooy jaamu yàlla goo xam ne suñu borom moom nee na da koy def inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga xam ne moom yeneen jaamu yàlla yëpp xam nga yàlla mooy ki ñuy jaamu moom amul maanaam lu ko war amul lu muy def itam ci jaam ndax moom la ñuy jublu xam nga ci jaam yëpp moo tax nu koy def waaw moo tax dara waru ko ci xeeti jaam léegi amul lenn lu muy def ndax moom la ñuy jublu ci jaamu yàlla yëpp di moom la ñuy jaamu waaye nag julli ci yonte bi moom nee na da koy def wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya boobu maanaam mel na ne sax mooy doon waxtaanu bis ba waaye maanaam doy na sëkk dégg nga teraanga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaam ci biir jaam ñi suñu borom tànn ko wax ne maag sama malayka yëpp dañuy maase di julli ci moom loolu amul keneen kum ko jagleel wax na ne
dana maanaam suñu borom ak julleem nag wut nag julleeg mbindeef yi wax na ne itam huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu waaye ci alxuraan kenn lañ gis mu jagleel ko jullig boppam nga xam ne dafa wax ne maag malayka yëpp dañoo maasee di julli ci moom malayka yi yàlla rek moo xam niñ toll yusalluuna itam fi'lu mudaari' bi day wane ne dañoo sax maanaam loolu du yoo xam ne da ko def benn yoon nag bàyyi daa sax di ko julli fi'lu mudaari' bi day wane ne lu sax la maanaam julli gi suñu borom di julli ci yonente bi lu sax la sallallahu alayhi wa sallam malayka yi itam seenu julli ci yonente bi lu sax la moo tax nag mu woonu ci wax na ne sallu alayhi wa sallimu wax na ne saxaaba yi bi aaya boobu wàccee dañoo ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko kat taslimu xam nañ ko wa sallimu waaye nag salaatu naka lañ ko defee ci yow xam nga salaatu dafa bari ay maana léeg mu firi julli léeg mu firi ñaan léegi nag gan la suñu borom jublu suñu borom yonente bi ne leen da ngeen wax ne allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad maanaam allahumma salli mooy yàlla defal salaatu maanaam ba léegi nga xam ne nit ñi moom julleeguñ moom moo tax salaatu lu rëy la lu ami jagle la lu am tawfeex lu gaaw la mooy loo xam ne faw yonte suñu borom da ko nangu waaw maa salaatu mooy lu yàlla nangu ba noppi te it moo gaaw ci boole la ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonte bi daana wax ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man akthiru salaata alayya ndax fa inna salaatakum alayya maghfiratun li dunubikum watlubu li darajata wal wasilata fa inna wasilata inda rabbi shafaati lakum loolu ibnu asakir moo ko nettali ak ñeneen wax ne ak ibnu hibbaan ak ñeneen ak tirmisi wax ne yonte bi daa wax foofu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man ndax kat julli gi ngeen di julli ci man maanaam ak njëggal la ci yéen suñu borom da leen ci faral seeni bàkkaar wax ne bu ngeen déggee nodd itam na ngeen ma ñaanal li ñuy wax ad darajatu al wasila darajatu rafia mooy nodd gi boo koy nettali loolu ngay ñaanal yonte bi ne loolu yi kat nee na maanaam mooy tax ma ku ko def rek maram mu la ëllëg di nga am sama sabaa am na feneen fu yonte bi wax ne inna awla naasi bi yowma alqiyamati aktharuhum alayya salaatan maanaam ñi gën a yey ci moom di ko gën a jege mooy ñi ëpp li ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi moom mooy li nga xam ne moo lay yóbbu fa yonente ba te yonente bi loo ko gën a jege ak mat yonente bi mooy nattuwaay bi moom mooy nattuwaay bi nga xam ne suñu borom da koo teg fi kanam jaam ñi ku la ko gën a jege rek moo la gën a mat waaw moo la gën a jege yàlla kooku mooy nattuwaay bi ci yoon wi fi ne xam nga maanaam yàlla lay tax nga jege ko ak la tax nga am ci moom dara melo lay doon ak ay jikko yu ne ci yow waaw te moom mooy ki gën a mat ci wàllu jikko innaka la ala xuluqin azimin moo tax maanaam salaatu ala nabi nag moo lay yóbbu fa moom moo lay xeetaleeg moom waaw moo lay jegeele ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon bokk na ci jagleem mooy boole gi mu lay booleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bokk na ci itam jagley salaatu ala nabi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis sayidna anas ibnu malik radiallahu anhu bi alqaadi ismail nettali ci fadlu salaatu ala nabi dafa wax ne bis dafa wax ne moom yonente bi ne abu talha moo wax ne yonente bi wax na ne bis ne daa am dégg nga ku suñ borom yabal fi man mooy malaaka la ataani aatin min rabbi dafa am jëmm ji suñ borom yabal ci man muy malaayka moo xam ni ba mu ñëwee fa axbarani annahu lan yusalliya alayya ahadun min ummati illa raddaha allahu alayhi ashra amsaliha wax ne malaayka moo xam ne suñu borom da ko yabal ci yonente bi mu xamal ko ne képp ku julli ci yow de benn yoon suñu borom ci moom nee na dana ko delloo julli googee dana julli ci waajoojee fukki yoon riwaaya boobu am na riwaayat yu bari imam muslim nettali na ko wax ne man salla alayhi waxidatan sallallahu alayhi biha ashran dégg nga loolu mooy riwaaya imam muslim ak ñeneen ñi ko nettali mooy képp ku julli ci yonente bi benn yoon sunu borom day julli ci yow fukki yoon xam nga julli sunu borom moom maanaam kenn mënu koo xayma borom xam leen ñu tënk ko ne mooy yërmaande jum lay sotti ak leer gu muy sotti
yusalli alaykum wa malaikatu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur waaye kenn mën la ko melal kenn xamul nu mu demee itam yàlla rek moo ko xam genn julli suñu borom it daa doy sëkk mbindeef xam nga suñu borom daa màgg waaw te maanaam nam toll kenn ku ne jëmm ji ne nam toll rek noonu lay jëfee waaw moo tax genn julleem rek daa doyoon sëkk waaye fukki julli nag yoo xam ne da koy julli ci yow loolu mën nañ ne du la bàyyi ak benn taq-taq du la bàyyi ak benn bàkkaar du la bàyyi ak benn sikk moo tax loolu rek daa doyoon sëkk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi wax ne ku julli ci man benn yoon dégg nga suñu borom dina julli ci yow fukki yoon wax na itam moom yonent bi ne man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi 10 salawatin wa xuttat anhu 10 xatiatin wa rufiat lahu 10 darajatin maanaam boo julli ci yonent bi benn yoon suñu borom dina julli ci yow nee na fukki yoon xadis bi ma nettali mooy xadisu imaamu Nasaa'i wax ne boo julli ci yonent bi benn yoon suñu borom day julli ci yow fukki yoon waaye loolu du ci yem dañ la faral fukki ñaawteef yéegal la fukki daraja yëkkati la ko nga xam ne fi nga nekkoon maanaam boo julli ci yonent bi yaa ngi yëg waaw ñu lay faral di la dindil sikk yi nga xam ne moo ne ci sa ruux ak ci sa biir waaye nag suñu borom julli ci yow fukki yoon dégg nga yemul ci loolu fi mu ne tey yonent bi wax na ne am na malaaka moo xam ne suñu borom da ko sàkk ngir képp ku julli ci yonent bi dégg nga mu jël julli googu yóbbul ko rasulullahi fa mu ne sallallahu alayhi wa sallam bu demee yonent bi ci wam day julli ci yow fukki yoon maanaam da ko wax diw doomi diw moo julli ci yow julli gi nga xam ne yonent bi ci wam xam nga xam sa tur rek loolu sëñ bi maanaam mooy xewal gi gën a kawe yonent bi maanaam tudd la fa xam ne yow yaay diw xam nga loolu dara gën ko kawe sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy buntu xewal yëpp maanaam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu waay am ci imdaad ci moom la jaar xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ju am solo dafa wax ne bihi bunil arduna wa samaaw maanaam asamaan seeg wa xuliqa rijaalu wan nisaaw maanaam asamaan seeg suuf yëpp li ko suñu borom tabaxee leer gi mu ko tabaxee ak leerama nga xam ne mooy buntu imdaad ruux yëpp moo leen di jox leeru yàlla lépp ci ruuxu yonent bi lay rot sallallahu alayhi wa sallam mooy jox ñëpp nag dégg nga te loolu du ci adduna si ak adduna yëpp awalim yëpp alamul arwaax ca alamul jabarut alamul malakut ñu ko waxee ñëpp mbindeef yëpp lay tax ñu mën a nekk loola ci yonente ba lay ruux ak yonente ba lay jaar dégg nga mooy buntu fayd dégg nga al ilahi dégg nga war rahmal ilahiya moo tax suñ borom wax na ci alxuraan ay aay yoo xam ne moom neexut a dégg borom xam yëpp dañ ko sarax dañ ko firi nii rek waaye mu ne su ta xam dëgg-dëgg wax ji moo tax su wenkee am ci seen cafkay bopp mel ni suñu borom wax ne wa'lamu anna fiikum rasulallahi maanaam yonente bi mi ngi ci seen biir xam nga loolu mën a nekk ne anna ma'akum rasulullah xam nga loolu mën na mi nga ànd ak yéen jublu ci saxaaba yi waaye fiikum la wax fiikum mooy ci seen biir la ne am na fenn wax ne laqad nu ko ay baax rasulu min anfusikum laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum rasulun min anfusikum xam nga rasulun minkum bokkut ak rasulun min anfusikum nga xam ne kon leer googee nga xam ne mooy leeru sunu arwaax yi nga xam ne ci ruuxam ak ci leeram lañ ko sàkke moo des ci nun nga xam ne booy julli ci yonent bi yaa ngi gën a dundal maanaam leer googi ci sa biir moo tax leer googi it faw de wala yàgg na yoo xam ne lépp lu dagg rek ndey ja lay fekk ginnaaw mooy sunu cosaan moo tax loo gën a julli ci yonent bi di gën a jekk ak moom mu di la gën a imdaad am lu dox seen diggante loo xam ne loo xam ne noonu la demee moo tax kon yonent boobu nag maanaam boo toogee fii di julli ci moom maanaam dañ ko ko yóbbul xam nga am na riwaaye boo xam ne sax mooy xadisu ibnu Maaja bi mu wax ne akthiru salaata alayya fi yawmi aljumaa fa innahu yawmun mashhudun tashhaduhu almalaikatu laysa min abdin yusalli alayya fihi illa balagani sawtuhu xaytu kaana wax ne bisu ajuma bu ñëwee na ngeen bari lu ngeen julli ci man ndax bis la bu am solo boo xam ni malayka yëpp dañ koy fekk si di ànd ak mbooloo mi li ñuy def ne nag bis boobu bu ñëwee képp ku julli ci man kàddoom fu mu mën a nekk kàddoom danaa ko dégg
nga xam ne sa kàddu gi ci moom lañ yóbbul yonente bi mu dégg ko fa mu ne sallallahu alayhi wa sallam illa balagani sawtuhu wa haythu kaana xadisu dégg nga ibnu maaja dégg nga mi ngoog kon jëmmi jul ci yonte bi bu dul dara maanaam yàlla dana julli ci yow fukki yoon benn julli rek li ñuy wax mooy benn julli rek moom yàlla dana julli ci yow fukki yoon malaaka mi am na malaaka moom yàlla da ko sàkk ngir képp ku julli ci yonte bi benn yoon mu julli ci yow fukki yoon teewul dana ko yóbbul yonte bi fa mu ne yonte bi moom it julli ci yow fukki yoon dégg nga ñu yéegal la fukki daraja moom fasaase ci benn julli gi maanaam wàcceel la faral la ci ñaawteef fukki ñaawteef loolu sëñ bi yaa man yaquudu loolu nag moom la sëñ bi woyoon ca nooru daari ne waaw waxoon ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra waaw waaw yaa man yuwassilu li di asrin mi'a bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a nicma shafiun man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa yëpp ay xadis la waaw mooy boo julee ci yonte bi benn yoon suñu borom fukki yoon lay julli ci yow boo julee ci yonte bi fukki yoon suñu borom téeméer lay julli ci yow boo julee ci moom ñaari téeméer mu julli ci yow junni yoon boo julee ci yonte bi junni yoon nag dégg nga maanaam yow dañuy bind ci sa jëb yi ne kii kat ku set la ci ak naafiq te faw dana tabi àjjana maanaam moom lu mu defee faw mu dem àjjana xam nga loolu moo tax Sëñ Tuubaa léppam julli ci yonte bi rek gis nga xasida googu sax ba mu ko maanaam xasida te lépp lu mu wax it aaya la lii lépp dinañ ci indi ay xadis insha allahu taala waaye alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l alihi wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bissala alayhi zaidan bi dalika ula summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba fa qultu qailan maa imtisaali amri jamilin jalla an misali ya amiran bi an nusalli ala nabiyina muhammadin babin ula ilayka minni busharun muqaddama fi xidmati alladi qadimu qaddama nga xam ne tey loolu mooy ayab salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi moom la dënk ko kon buñ doon wax njëriñi julli ci yonte bi maanaam loolu rek da cee doy sëkk maanaam yii sax daraja yeeg ak yooyu yëpp am na solo waaye li ëpp solo mooy yàlla ci moom maanaam fàttaliku la uzkuruni azkurkum maanaam zikr bi gën a rëy mooy salaatu ala nabi waaw suñu borom mu baax mu sell mu tedd moom nga xam ne tey yow doo dara ci biir jaamam ñoom maanaam yaa ngi maanaam suuf si xam nga du dara daanaka fepp la ci biir xeeti planète yi ñu gis ci biir galaxie yi nga xam ne moo am ci espace bi nga xam ne yow daanaka yaa ak fépp melantaan wi nga xam ne moo rat fii maanaam du amoo solo daal xam nga suñu borom nag man la fàttaliku moom mi yor lépp moom lépp kenn ku ne ci noonu fi ne buñ la ne woon dama ko daa misaal ci sunu sëriñ bu baax ba si Abdourahman dama ko daa misaal ko rek ne tey ak noonu nin ko fanke nin ko bëggee nii bu ne la woon si Abdourahman day ku la bëgg la te di la fàttaliku xam nga da ngay bëgg da ngay bëgg lool ne la nag tey maanaam Sëñ Tuubaa mu baax ma kat moo lay fàttaliku xam nga loolu da nga mbëg moo xam ne waaw bu la nee itam dégg nga maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon moo lay fàttaliku nga xam ne boo ko tuddee mu yëg ne tudd nga ko fàttaliku la xam sa jëm mu dégg sa kaddu xam nga loolu maanaam mbégte gënu ko rëy suñu borom mu màgg mi nga xam ne moo sàkk ñun ñëpp nag xam nga kooku xam nga bu dee ci wàllu àdduna boo seetloo nit àdduna yi am na ñoo xam ne tey maanaam tey buñ lenee gouverneur bii moom dalaa fonk ba dalay tudd xam nga da ngay bëgg ci bu dee ci buñ nee la nag yow ministre bi moom noonu la fonke fe ne ba dala kii xam nga mbégte ma day yokk buñ nee ne président bi jiite réew mi nag moom am na ñoo xam ne buñ nee ne moo lay tudd dala fàttaliku kooku moom dañ yor mbégte moo xam ne wàllu gi itam wàllu de moo tax kon yàlla mën laa fàttaliku ci jotaay bii nga toog nii di jul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi itam noonu xam sa tur dégg nga loolu kon loolu rek yooyu maani yooyu maanaam dara da koo kaw moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ni ma njëkkee wax ne ak julleem ci yonente bi julli shawq la ak mahabba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mahabbatan fii habibika maanaam bëggim bëgg yonente bi ak namm gim namm yonente bi ak maanaam bëggim bëgg a dem fi moom xam nga bëgg dëgg bu wéree
nit ki du am sago du am sago du am itam ak dal du bëgg lu may dem fa kam bëgg maanaam bëgg mooy buñ koy firi du dara lu may maanaam jëmm joo xam ni waxtu da nga koy bëgg di gën a jege te loo gën a sori di gën a yëg ak wéet ak mettitu xol xam loolu mooy bëgg léegi nag maanaam shawq nag mooy ginnaaw bëgg nga jëmm ji te gisagoo ko nammeel gi nga am cofeel gi nga am ci bëgg a gisee ak moom loolu la ñu tuddee shawq istiyaq moom loolu la moom mooy wane ba gis ko nag ak geneen nammeel dafay toxaat dafay tàmbaliwaat ak geneen cofeel goo xam noonu la ñu tuddee istiyaq yooyu nag la sëñ bi wax ne moo tax muy jul ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon jul ci yonte bi noonu la demee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal baxiila kullal buxli loolu mooy riwaayab dégg nga imam ahmad mi wax ne innal baxiila kullal buxli man dukirtu indahu fa lam yusalli alayhi ki gën a nay nga xam ne loxo bi fii la daggam kooku nee na mooy ki nga xam ne dañ maa tudd fi moom mu dégg sama tur te julliwut ci man sallallahu alayhi wa sallam waaw am na beneen riwaaya boo xam ne mooy riwaaya netlib ibnu abi shaybata ak ñeneen wax ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayhi faqad xatia tariqa al jannati moom lu xaw dansé la tudde mooy képp koo xam tudd nañ ma fi yow te julliwoo fi man maanaam yoonu àjjana mooy nga ko yaa ngi ci beneen yoon yàlla musal ci yoonu àjjana boo ko mooyee xam nga àjjana ak sawara rek am yàlla boo ko mooyee jëm feneen moom xam nga kenn xamul fa nga jëm wala iyaasu billahi taala moo tax kon julli ci yonent bi moom maanaam dara da ko ëpp solo ci li ñuy def dara gënu koo rëy itam ci li ñuy def waaw sayyiduna ubay ibnu kaab radiyallahu anhu imaamu tirmisi nettali na ak ñeneen ci bi sanadin saxiix ne dafa mas a ñëw ci yonte bi ne ko yaa rasulallah inni ukthiru salaata alayka man day li may julli ci yow bari na daa ñëw ci yonte bi fekk mu toog mu ne ko yow yonente bi yàlla bi subhanahu wa taala de man day dinaay julli ci yow lu baree waaye nag dama laa bëgg a laaj ndigal ci fa kam ajalu laka min salaati maanaam julli gi lu ma la ciy jox daal maanaam lim bi nu muy toll ak li may def ci ay tudd yàlla lépp daal nu ma la ci jagleel yonent bi ne ko machita loola neex rek seetal yow moom mi ngi at ci yow loolu moom yaay seet nu mu la juboo rek nu mu la noo ko jekkoo rek mu ne ko ar rubu te ma la bu ma xaajee li may def ci tudd yàlla lépp ñeenti xaaj benn xaaj bi ma jox la ko yonent bi ne ko loolu de boo ko defee dana baax waaye nag fa in siddta fa huwa xayrun lak boo yokkee nag mooy gën ci yow waaw xam nga jul ci yonte bi ki koy def fi ne kii julli ci yonte bi kooku la gën ci xam nga yonte mënu ko yokk dara sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne yàlla ci moom mooy julli ci moom xamul kooku amul loo ko yokk xam nga yow mii julli la gën ci yow moo tax yonte bi ne ko fa in zitta fa huwa xayrun lak boo yokkee dana baax ci yow mu ne ko kon an nisfa naa la jox xaaj bi mooy li may def ci tudd yàlla lépp mu ko xaajee genn wàll gi ma def ko salaatu al nabi mu ne ko machita loolu de baax na boo ko defee di nga def lu baax waaye nag fa in zitta fa huwa xayrun lak boo yokkee itam mu gën a baax ci yow Seydina Ubay ne ko idan da ko fa sulu sëy ni kon léegi tema li may def ci julli lépp boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi ma def ko julli ci yow ma jagleel la ko yonte bi ne ko loolu it baax na waaye fayin siddata fa huwa xayrun lak boo gënee yokk itam mu gën a baax ci yow Seydina Ubay ne ko idan ajaalu laka salaati kullaha léegi li may def ci jaamu yàlla lépp ak julli ginnaaw fartey naa la ko jagleel yonte bi ne ko idan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka kon day jaaxle dootoo ko defate ci kaw suuf maanaam say jaaxleeg say yitte yëpp suñu borom dana la ko fegal maanaam benn tartari adduna ak tiisi adduna ak mettit yeeg coono yeeg dégg nga maanaam wéetaay xol yeeg ñagasug dund gi yëpp doo ko yëgati ci jàmm ngay nekk ju ne bay waaw murid du njëkk yi xam nga lañ nekkoon maanaam feebar yi xew léegi mu ictiab li ñoo stress ak yu demoon yooyu maanaam sori julli ci yonte bi rek moo na koy indil wala di ko julli ngir yeneen i maanaam yéene yu xajam waaye julli ci yonte bi ki koy def dëgg-dëgg du am benn problème mu adduna ak alaxira bu yor tusit fi ne tey maanaam du tax mu am joojo maanaam ci mbégteem xol lay ne te du yem ci loolu yonte bi ne ko maanaam suñu borom la fegal mboolem dégg nga njàqare yi xol yi waaye dana la jéggal itam bàkkaar yi nga am yëpp wa yow faral ak dambuk maanaam doo tudde seeti bàkkaar maanaam doo am bàkkaar maanaam loo mën a defee ak lu mën a doon rek yàlla jéggal la ko waaw loolu moo tax kon jul ci yonte bi noonu la demee
fi mu ne yowmal xiyaam buñ fa demee li nit ki gën a rëccu mooy jataay boo xam ne toog na fa te julliwut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jataay boo xam ne toog nga fa ba jug fa te julliwoo ci yonente bi jataay boobee su yonente bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu bi imam ahmad netli ak ñeneen wax ne maa jalasa qawman majlisan lam yadkuru llaha wa lam yusallu ala nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam fihi illa kaana majlisuhum alayhim tiratan yowma alqiyama in shaa afa anhum wa in shaa axadahum ba tey xadis bi xaw naa rek lu mooy boo toogee ci jataay ba jug te tuddoo fa yàlla julliwoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jataay boobee pertaange la ci yow ëllëg yowmal qiyaama te du yem ci loolu maanaam sa mbir dañ koy delluwaat ci suñu borom bu ko neexee jéggal la bu ko neexee duma la xam nga yow li nga jëf lépp bu fekkee ne maanaam benn jotaay bi tax na li nga jëf lépp duñ ko bàyyi texal dañuy delluwaat sa mbir fa suñu borom ngir mu xam nga loolu moom ay riwaayaat yu bari la waaye riwaay bi nii la dikkee waaw tira mooy mi ngoog noonu la demee fi mu ne imaamu Tirmisi nettali na ne ñaan ci boppam boo ko defee ñaan gi dañ koy aj diggante asamaan suuf du dem du dikk ba keroog ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo jullee ci yonente bi suñu borom nangu ko boo julli ci yonente bi nag ñaan googu suñu borom du ko nangu mukk waaw du ko nangu waaw fi ne loolu imaamu Tirmisi nettali na ko ak ñeneen addu'a mawqufun bayna as-samaa'i wal ardi laa yas'adu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alayhi wa sallam am na benn riwaaya boo xam ne addu'a wa salaatu julli maanaam yëmut ci ñaan waaye julli ci boom yëpp muallaqatun bayna as-samaa'i wal ardi laa yas'adu ila llahi minhu shay'un hatta yusalli ala nabi fi mu ne julli fi ne xam nga yonent bi li la xamal ne maanaam ni ko yàlla fonke xam nga boo gisee damay jégal jamono ji ak ñi nga xam ne xamuñu dara na bokkaaleeg nangam ak nangam nga xam ne fi ne tey yonent bi biiru julli nga xam ne julli xam nga yàlla lañ ko defal waaye faw nga tudd ci turam boo ko tuddut maanaam julli gi baaxul faw ci taaya ji nga wax ne wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fi ne nodd gi buñ koy nodd faw ñu tudd turam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan booy dugg ci lislaam fi ne boo ne ashhadu an la ilaha illallah képp duggagoo seen islam wérut faw nga tudd turam boo wax ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax julli riwaaya bi da wax ne julli ak ñaan yooyu yëpp dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf ba keroog ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi xam nga loolu moo tax Seydina imaamu Shafii daa wax alu bayt rasul ne man lam yusalli alaykum la salaata lahu maanaam boo jël salaatu ala nabi ci biir julli gi maanaam amuk julli loolu mooy ngirum imaamu Shafii waaye nag yonente bi daana wax ne laa taj'aluuni ka qadaxi raakibi faj'aluuni fi wasati du'aa'i wa awwalihi wa aaxiri maanaam bu leen ma def ni potub dégg nga waa ji tukki yor defukaayu ndoxam ci aw fasam nga xam ne moom ndox ma daanaka bu léeg-léeg xam nga ndox mi moom bu xoolee ndox nekk ci mën naa jëfandikoo waaye bu ko kii day sànni pot bi xam nga nga xam ne maanaam nee na loolu bu leen ma def noonu nee na maanaam ci biir ñaan gi wala li nga def ci jaamu yàlla na nga ko ci jiital da nga ma def ci njëlbeen gi jiital ma def ma ci digg bi def ma ci mujj gi mooy tax yàlla nangu ko waaw ndax suñu borom moom faaw mu nangu salaatu gi la ca diggante bi itam kon moo tax du ko delloo kon julli ci yonte bi noonu la demee waaw bu ko defee nag muy bunt bu yaatu waaw te bokk na ci li ci gën a rëy mooy kii julli ci yonte bi faaw su yonte bi dana ko ram mu ëllëg man salla alayya xiina yusbixu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yowma alqiyama loolu mooy xadisu sayidna abu darda bi tabaraani net li ak ñeneen te mooy képp koo xam ne xëy na julli ci man fukki yoon rek gont ci ngoon gi mu julli ci man fukki yoon nee na kooku faw ma ramm ko ëllëg waaw faw suñ yonente bi dana ko ramm ëllëg ramm nag ay xeet la fi ne tey man ngaa mucc sax yonente bi ramm la shafaa boo xam ne da lay yéegal ci yeneen daraja waaw man ngaa dem nekk ci ajana yu suufe yi yóbbu la ci ajana yi gën a kawe xam nga loolu day am waaw wala mu yóbbu la fa mu neex moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga loolu lépp day am moo tax kon jëmmi julli ci yonente bi daal noonu la demee fi ne buñ seetloo mag ñi seen lépp ci julli ci yonente bi lañ ko secret yi ñu daa wax xam nga
fi ne nit ñu bari dañuy jaax si mbirum asraar ak mbirum yoonu yàlla ñaar yu bokkuñu asraar moom beneen mbir la waaye teewul yoonu yàlla wi ñu daa doxee lépp luñ bëgg a lijjanti ci salaatu ala nabi lañ ko def waaw am na ay xeeti salawaat yoo xam ni ñoo xam ne ci lañ daa maanaam fi ne tey bu seen taalibe noppaloo sax fi ne tey am dañ ñaan guñ ko daa ñaanal goo xam ne salaatu ala nabi la goo xam ne kuñ ko ñaanal rek faw yonent bi dana la ram waaw loolu su fekkee yàgg nañ ko wax sëñ bi itam am na ci moom am na itam salawaat yoo xam te ci misaal ñoom buñ xëyee jàng ko am na bis ñu koy jàng nga xam ne buñ ko jàngee ci bis boobu ku leen gis rasulullahi dana ko def sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moo tax salaatu ala nabi lépp mag ñi moom moo doon seen lépp rawatina sëñ bi moom moo doon léppam moo tax kon mën nañu wax ne sëñ bi moom da ko gàttal ci ne ginnaaw boo defee say farata nee na daal amut lu ëpp solo dégg nga julli ci yonte bi amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaai lfardi faltantabihi nee na boo defee say farata ba noppi julli farata yi boo ko jullee ba noppi nee na amut lu ëpp solo dégg nga ci li ngay jàpp di ko def di ko jaamoo yàlla ci azkar nee na amut lu ci ëpp solo julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax na ne sax ki nga xam ne amutub sëriñ salaatu ala nabi mën na koo doyub sëriñ ndax bu baree boo ko barilee yonente bi ci moom moo lay tërbiyal boppam am na ci awliyaw yi ñu jaar foofu ci yoon woowu donte yoon woowu nag yoon la boo xam ni ndax nit ki amutu sëriñ mën naa topp bànneexam te du ko yëg moo tax yoon la boo xam ne mën naa desee wóor waaye nag maanaam ñoom dañ ko daa baril boole kook di sàmm teggin ak warma ndax jëmmi tudd yoon jul ci yoon bi rek daa am warma joo ko war a defee ak teggin yoo ko war a defee ak teewlu goo ko war a defee dégg nga loolu lépp nag bu dajee sëñ bi wax ne Cheikhu Sanusi moo waxoon ne doy na dégg nga maanaam ab sëriñ moom salaatu ala nabi ndax da lay xëcc jëme la ca maanaam nga gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu itam ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëgg gu wér te bëgg googu bu wéree rek mooy doon buntub sa digg ak moom ratax laa yuminu ahadukum mooy buntub iman mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nas sëñ bi wax ne itam ne bokk na ci njariñam mooy maanaam loo bari ay sikk boo dee julli ci yonente bi lu bari sa sikk yëpp suñu borom da koy suturaal ba kenn du ko xam waaw sa bàkkaar itam nee na loo bari bàkkaar boo dee julli ci yonente bi suñu borom dana jégal lépp waaw nee na itam moo gaaw ci goreel la itam dégg nga ci sawara aajo yëpp it suñ duwaa nee na maanaam julli ci yonente bi mooy li ci gën a gaaw moom aajo joo mën a am rek waaw te nee na yëmut ci loolu maanaam julli ci yonente bi itam nee na moo gaaw ci yóbbu la àjjana moom képp kuy julli ci yonente bi faaw nga tabi àjjana ndax yonente bi faaw mu ramb la moo gaaw ci itam soreel la sawara itam moo gaaw itam leeral sa biir ak sa biti leeral sa xol ak sa jëmm maanaam fii ne kii julli ci yonente bi boo ko ne jàkk li ci ëpp di nga xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam sunu ustaas bu baax yàlla na ko yàlla dolli yërmande ustaas Cheikh Tidiane Gaye danaa wax ne nee na maanaam tocc mi kaay yi gone yi def nee na yooyu jëru ko nee na yow del julli ci yonte bi rek nee na boo ko def bu yàggee ne maanaam sa kanam dina leer naññi mi ngoog moom la sëñ bi wax ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaqi al qawmi wassaraira waaw nga xam na leer goo xam ni fi ne li fii duggagul sa xol yow dundagoo yow ci ñi dee nga bokk yonente bi xam nga am na jaam ñoo xam ni ca jamonoom ña nga daa dox di dox seeni soxla yor seeni kër dem ca marché ba def lépp te suñu borom ne ko laa tusmi'ul mawta mooy ñii dañoo dee dunduñu laa tusmi'ul mawta waaw dégg nga man fil qubur maanaam ñu ngi ci seen biiri bàmmeeloom waaye suñu borom daa wax ci alxuraan ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas mooy leer goo xam ne suñu borom da koy def ci sa xol man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi leer goo xam ni maanaam ci suñu borom lay bàyyi ko waaye ci yonte bi lay jaar bu tabbee sa xol nag dégg nga maanaam sa xol moom lu mu fa fekk ci sikk ak ci xajam-xajam dana ko raxas ba mu set wecc leer googee nag bokk na ci li koy maye mooy saxal jul ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam wa annaha tujibu yawma alxaqi shafaat almuxtaari maanaam day taxit ëllëg yawmal xiyaam lu rëy la te tiis te metti mboolem li nga fi def ci jaamu yëpp
fi mu ne tey maanaam mën naa jeex ci bàmmeel bi mën nga dugg ci bàmmeel boo koy génn maanaam li nga amoon ci tuyaaba lépp jeex ndax tuyaaba ji ci la ñuy fayee mooy moneb yowmal xiyaam moneb ba mooy mbirum tuyaaba ji waaw ci ngay fayee ñi nga ameel te ñi nga xam da nga leen a sababaloon ay métit fii ci àdduna métit yooyu xam nga day continuer su mu gën a continuer fi ne maanaam nga leen di gën a ameel àq jooju it ñu koy jël sa tuyaaba di leen jox moo tax fi ne tey moom loolu doy waar waaye nag moo tax yowmal xiyaam dafa gën a mat a yaakaar mooy ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom la ñëpp yaakaar dégg nga loolu mooy la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an almurabbi li jazbihi lfata li qurbi lhibbi wa hiya aydan tasturu luyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi hawaija alladi laha ntama wa tuusilu al-abda ila al-jinaani gadan wa tadfa'u an an-niiraani wa annaha tunawwiru az-zawaahira ala ittifaaqi al-qawmi was-saraa'ira wa annaha tuujibu yawma al-haqqi shafaa'ata al-muxtaari xayri al-xalqi salla wa sallama alayhi rabbu wal aali was-sahbi wa man yuhibbu inna alladi xawat min al-manaafi'i huna wa hanna faata jam'a al-jaami'i fa kullu man adaamaha fi kulli hiin fa innahu axada bil-habli al-matiin wax ne maanaam li ci ne ci njëriñ moom nee na kenn mënu koo wax a wax ba àgg ca kenn mënu koo dajale itam ci ab téere wala ci bërëb waaw mi ngoog kon yal na yàlla defal tawfeex ma ne guddal naa sëñ bi ma ne guddal naa waaye noo ngi santaat bu baax a baax tey ñaan nu àgg ca ak jàmm lii ngeen def ci ay salawaat ci ay millions yi salaatu itam yàlla na ko yàlla nangoo te ñu xam ne yàgg na ma wax boobu bi si xasida yi nga xam ne tey xam nga xasida yi Sëñ Tuubaa yi xasida maanaam lépp salaatu la te mbooloo mi dañ koy jàng di ci jàng lim yu kawe waaw fi ne tey lu mel ne boo seetloo xidma nga xam ne moom ëpp na juróom benn téeméeri salaatu ma nga ca waaw juróom benn téeméeri salaatu xam nga ma nga ca ak lu mel ne Nuuru Daarayni moom it ëpp xidma ñaata salaatu 780 nangam mi ngoog te bu bokkut ak kubra bi kubra moom waaw kubra moo gën a rëy dégg nga bokkut ak fi ne Nuuru Daarayni ëpp na 606 jege na ko Jaalibatul Maraaxib dégg nga 300 nangam te Sëñ Tuubaa ay salaatoom Sëñ bokkut ak salaatu gaa ji moom moom loolu lu mën a xew la te loolu sax waroon na cee dugg fi ne te gaa yu baax yi kenn ku ne am nga salaatu bopp saxaaba yi tàmbali ko saxaaba Seydina Ali am na salaatu guñ koy waxal Seydina Abdullah ibn Mas'ud noonu waaw Seydina muy dem gaa yu baax yëpp imam Abul Hasan Sadali am na salaatu boobu dégg nga Cheikh al Bakri mu mag ma am na salaatu guñ ko askan waaye cosaan la Seydina Ali moo ko defoon mooy salaatu al Fatih allahumma salli ala Seydina Muhammadin al Fatih lima ughliq cosaan la Ibnu Kasir nettali na ko ak ñeneen wane ne cosaan la ab ci maanaam xutbab Seydina Ali foofu la ko jëlee moom la Bakri mu mag moo ko njëkk a tànqe foofee ginnaaw bi nag maanaam borom maanaam sadili yi ak tarixa yu bari da nga topp leen ci ba Cheikh Ahmad Tidiane ak njabootam ñoom it far moom def ko seen salaatu bopp ak salaatu naariya dégg nga salaatu tuna jënaa bi xam jëmi ahwaali maanaam salawaat yi ay xeet la itam am na salaat yoo xam ne ay salaat yi maanaam wax ji day leer nga xam ne julli ci yonent bi képp la ñoo xam nag salaatu shuhud la moom wane salaatu Cheikh Abdoulaye Abdou Salam ibnu Masis wala ibnu Basis Cheikh Abdou Salam Masis mooy sëriñu Cheikh Abul Hasan Sadali am na salaatu goo xam ne salaatu shuhud la nga xam ne ñoom salaatu yooyu moom salaatu yi ñu gaaw ci yéege ruux ak waaja la waaye lañ cee wax nag ñu bari dégguñu ko ndax day am ay junj ak ay mbir yoo xam ne ñëpp mënuñu ko xam yooyu yëpp na sëñ bi dana ko dajale ci salaat téere yi nii xasidaam yi waaw bu dee xidma moom gis nga salaatu la goo xam ni xidma kubra bi rawatina boobu dara gënu ko kawe ci salaatu moom dara gënu ko kawe ci salaatu waaw boo nga doog a ñëw nag ci yeneen Nuuru Daarayni nga xam ne moom salaatu la waaye salaatu cofeel maanaam dama koy wax lu bare ak cant moo ca ne mooy bayit yi ma tàmbalee ak Jaalibatul Maraaxib ak mel ne Bichri rek Mafaatihul Bichri ak Taysiir rek Durrus Samin ak Fathul Ghafaar sëñ bi wax na fa ñeen fukki jagle yoo xam ne salaatu annabi am na ko xëy na lépp lu mën a kii noo ngi jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké ñi ñaan sa borom dolli la tawfeex dolli la kattan ba li nga nar a yéene liggéey ko Sëñ Tuubaa suñu borom matale ko
am nañ mbégte lool waxtaan wi kawe na njort xamee nañ fi luñ xamul woon ci salaatu ala nabi gën naa yokk sunu dogu ci liggéey bi ñu nekk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dajale mbooloo ñu da julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi lay sant bu baax di la jot li nuyoo mbooloo waa Képpangu salaatu ala nabi yëpp xam naa dañuy jox sëñ Mouhamed Thiaré ak sëñ Modou Seck xam naa am nañ laaj yi ñuy laaj boo defee sëñ bi tàggatu tontu laaj yi ñu tàggatoo ak mbooloo mi kon bisimilah sëñ Mouhamed Thiaré. alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké ci jotaay bu am solo bi ñu ngi sant bu baax yaakaar naa képp koo xam ne déglu nga ko te seetantal ko di nga ci mën a jëriñu bu baax a baax mu amoon benn bayit boo xam ne mi ngi ci xasiid ak bidaayatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma ñu bëggoon ci ay leeral mel ni sëriñ bi am na fu mu fay wax ne yaa rabbana salli salaatan tasraxu sadri biha sarxal lazina aflahu maa salaamin bi tuqan wa bi huda yajuudu li ala alxabibi ahmada wa alihi wa sahbihi wa habliya kawni ladayka zaaridan murtaqiya bayit boobu lañ bëggoon a leeral ngir gën cee mën a dolli ko incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi siyaare sëñ Ahmadou Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp te jotaay bi ñu ngi ci kontaan lool te di ci am mbégte te jëlee nañ fi njariñ lu rëy rëy waaye nag laaj bi may laaj benn laaj rek la ci lu jëm ci salaatu ala nabi xëy na ñun moom sunu xam-xam daa bëri waaye dañoo déggoon ci benn jëm mu ne salaatu ala nabi di ko def ci bisub ajuma moo gën a kawe jàng alxuraan lu dul kax fi loolu laa doon laaj wér na wala déet jërëjëf. jërëjëf sëñ Birima jërëjëf sëñ Thiaré jërëjëf sëñ Seck sëñ Modou na nga leen di siyaar bu baax bu dee nag bayit bi nga xam ne moom nga njëkk a wax moom xam nga sëñ moom julleem yëpp fi mu ne ak ñaanam it faw julli ci yonte bi moo ko jiitu waaw faw julli ci yonte bi moo ko jiitu ak ñaanam julli ci yonte bi moo koy jiitu wala nag bu jullee nag ci yonte bi ba noppi nag doog caa toftal ak ñaan am xasir yëpp noonu rek la demee mooy day julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ni léeg-léeg mu fas ca loo xam ni day yokk mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala mu fas ca dégg nga maanaam ñaan ca nag ñaanal ca boobu si julli gii nga wax nag ci bidaayatul xidma noonu la demee mooy yaa rabbana salli salaatan tashrahu sadri biha sharha alladina aflahu xanaa fa day ñaan yàlla def salaatu ci yonte bi salaatu alal habibi ahmada dégg nga wa alihi wa sahbihi yàlla def salaatu ci yonte bi ak ci ñooñam ak saxaabaam waaye julli goo xam nag day gën a leeral ab dënnam waaw day gën a leeral ab dënnam nam ko leerale woon ci gaa yu baax yi jiitu woon dégg nga mu teg ci itam maa salaamin xam nga loolu mooy salaatu gi loolu la ci fas waaye day mel ne salaam gi itam day am lu mu ci fas bi tuqan wa bi hudan yejuudu lii nga xam ne da koy ñoddil maanaam salaam goo xam ni dolli wóolu goo xam ni maanaam day ñoddil sëriñ bi dolli ko ragal yàlla ak dolli ko njub waaw moo tax salaatu ku am solo la te am solo waaye mu jeexale ko itam ginnaaw bu salaatu goo weesal maa ngi ci fas itam suñu borom def mu may maanaam ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy yéegu waxtu ne di jëm ci ngërëmul yàlla yàlla dañ defal ngërëmam xam nga ridallahi akbar loolu sëñ bi dum ko tudd barna za ridan murtaqiya wa habliya kawni ladayka za ridan suñu borom bokk bu def ko maanaam may ko ngërëmam ba noppi nag bu mu yem ci loolu mooy bu mu taxaw mukk na yéeg rek gën a wuti dégg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi mooy ki gën a jege yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam waaw xam nga wax na ca Jolof loolu Sidi Ahmad Des moom indi na ko ci almaqulaat al xaadisaat kenn ci taalibeem ca gànnaar la dëkk wax na sëñ bi mas naa yéemu ne jàpp na ne lépp leeru yonente bi xajut ci mbindeef
nga xam nga leeru yonte bi ruux yëpp dañ ci la ñuy naan ay kenn ku da ngay naan la tolloo sa ndab rek ndax ndab yi daa wute sëñ bi loolu sëñ bi daa wax ne bu leen ma sikk neen sikk lawbe bi yett ndab yi anzala mina samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha maanaam ndox mi wàccee ci kaw asamaan si xam nga xur wu ne nam toll rek noonu lay am xur yoo xam nii lañ toll loolu la ñu am ci ndox am nag loo xam ne daanaka ak déeg lay def am loo xam ne daanaka ak dex lay def moom loo xam ne daanaka géej la nga xam ne dara mënalu ko lu ñëw rek ci ndox mu dugg ci yonte bi noonu gaa yi naan ci moom it noonu la kenn ku nasa nab toll waaye sëñ bi daa xam ne nag dem na ba yàlla wan ko jëmm joo xam ni naan na léppi leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam si daamu des mu nag ne loolu moom jëmmam rek la yonente bi nag boo laa naan ak leeram du ceegeen dafaa jógee loolu moom ñu xamul ñooy waxe noonu mi ngi mel ne leeruk sondeel gi sondeel xam nga mën naa taal téeméeri junni sondeel te du tax moom maanaam ak leeram wàññi ko maanaam lam yor ci leer moom mën na laa jox yow leer jox téeméeri junni ñu mel ne yow te lam yor du wàññi ko noonu la mbir mi demee moo tax yooyu noonu la demee kon sëriñ bi yéeg googu mu waxee noonu loolu lañ ciy dégg rek yal na yàlla defal salaatu gu barkeel la salaatu moo tax salaatu sëñ bi yëpp moom noonu la def goo ci jël da nga yaakaar ne gii moom bu dee sëñ Seck salaatu al nabi nag yonte bi moo ko digle bisu ajuma moom waaw moo ko def xam nga xadis yi mu ne jàng rek am na ci boo xam ne wax ne na ngeen koy def ci rawatina ajuma guddi ga ak bëccëg ba nee na ndax bu ngeen koy def lu ngeen ci wax rek lu ngeen ci def rek danañ ma ko indil waaw léegi loolu nag moom yontu bee ko digle kon ci bis boobu rawatina nga xam da caa ëpp solo da caa gën dégg nga da caa gën a am doole gën caa ëpp nangu waaye nag di ko gam-gam leeg alxuraan loolu moom jàpp naa ëpp naa def daal alxuraan moom dara wéccu ko alxuraan moom wax yàlla wax yàlla nag dara du melut ni moom Sëñ Tuubaa mos naa wax kenn ci mag ñi ñëwoon di jébbalu ci moom dégg nga di ko wax nag boo fekk na jébbalagul sax waaye da doon wax wérdu wum yoroon woo xam ni maanaam bu ko yoree maanaam li ko tee mu ñëw ci sëñ bi mooy booba daa maanaam du sañ a ñëw ci moom ndax wérdu wum yor ak yu demoon sëñ bi jàngaloo ko sóoratu al mulk tabaaraka alladi bi yadihi al mulku wa ne ko aay boobu de ndax boo ko dee jàng dañ la aaya nga siyaare kenn mu ne ko déedéet mu ne ko nag fi mu ne aaya boobu awraad yi ci kaw suuf yëpp ba ci salawaat al nabi yëpp boo ko dajale woon maanaam mënuñoo àgg ci daraje aaya bi ndax ay wax yàlla xam nga dara daa mirut moom moo tax desu ko gam-gam rek dara moo tax yooyu gam-gam la gi boo gisee ñooy gam-gam le ay nangam xasida ak nangam yooyu moom may kan duy teggi ndal xamal daal lii am na njëriñ mi ngi fii la toll waaye yàlla daa yaatu xam nga fi ne njëriñ yu ko gën a kawe ma nga ci alxuraan xam nga yoo xam ne mu yemul fenn wax yàlla moo xam nga dara daa tollu wut ak moom moo tax kon jàng alxuraan moom baax na ci jamono yëpp dara ëpp ko solo itam ci li ñuy def salaatu al nabi am jamono am jagley boppam bisu àjjuma nag da cee raw moom yonte bi moo wax ne dégg nga maanaam ku ko man nga di ko ci def wax ci njëriñ itam yu bare bari jërëjëf suñu Ahmadou Mbacké ñi sant bu baax a baax ci tontu yi nga xamante ne leer na nañ ñi mbokk yi laaj nañ ko xam naa dañuy fàttali mbokk yi rek ne jotaay bi li ko waral mooy waajal bisub le 30 décembre incha allah rabbi muy bisub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy amal waa Képpangook salaatu ala nabi di ko amal fee sa Touba Sam Boqatul Mubarak kër Sëriñ Bachirou Touré muy bis boo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek ko tax a jóg ngir feddali suñu yéene ci moom feddali suñu bëgg ci moom di feddali suñu jëfe ndigal ci aaya boobu suñu borom wàccee ne nañ julli ci moom kon bés baa ngoog ñu ngi ci woo jullit ñëpp xam naa dañuy di fàttali rek ne bis boobu di dees na si ñaanal waaye dool yi nga xamante ni yëpp rawatee ñi nga xamante ni ñu àndoon nañ ñun liggéey bi tàmbalee ko suñ waajuru jigéen soxna Ndiki Guèye bokk ci sëriñ El Hadji Guèye sëriñ Moussa Diop ba ci sëñ Mbay Sàll mi nga xamante ni fan yi ci ginnaaw la mujj la ñu jiitu ñëpp dana leen ñaanal duñ ci jóg waaye bés ba dana leen gën a ñaanal suñu borom doon leen yërmande fa nekk ba nga xamante ni lii ñu nekkoon ci di salaatu ala nabi duñ ko rëcc mukk waaw kon dañuy jox sëñ bi rek
mu soññee ci bis boobu ñu jëm soññ wàlle mbooloo mi ñaanal ñu mën a yeewu jotaay bi kon sëñ bi bismillah. waaw jërëjëf sëñ Birima moom de xanaa li ñuy tàggatoo mooy sant rek rawatina bis boobu itam salaatu ala nabi ak li nga xam ne moom la ñuy jàng rek ci ay azkar dégg nga jaare ko ci xaside sëñ beeg mbindum sëñ beeg ak lu mën a doon loolu réew yi nii mooy li ko téye ba tax na bis yu mel noonu lu am solo la ndax mbooloo mu daje di julli ci yonent bi nga xam ne ay junni salawaat ak ay million sax ndax am na lim yoo xam ne ci ay bis gi boo seet ay million lay doon loolu nag mën naa lijjanti adduna sëpp waaw adduna lu lëndëm la te bari te seytaane bari lum ci yàq lool ci jamono yi waaye lim yi ñu def ak ñaan yi ñu def buñ ko xeeb loolu bokk na ci li nga xam ne moo téye dégg nga dund gi moo tax suñu borom dinu yërëm dinu dimbali dinu wuññil njàqare yu bare di dox suñu digg gi tam ak lor ju bare ju waroon agsi yi ñaan itam mu nangu liggéey bépp rek te def ko muy pajuk aajo ci mboolem ña koy teewee ak mboolem murit yëpp ak mboolem jaam ñëpp ak jurit ñëpp yàlla na ko yàlla nangu te def ko itam muy yërmaande joo xam day sotti ko ci kaw suuf waaw mboolem njàqare yi ci kaw suuf ak mettit yi ak lor jeeg lépp yal na yàlla jaare ci bis bi dégg nga saafara ko waaw yal na yàlla dox suñu digg ak mboolem tawat yeeg yi xajamalug dund yëpp rek daraja Sëñ Tuubaa yal na yàlla jaare ci bis boobu ak barkeb lañ fay jàng yal na ci yàlla def mu nekk buntu bennoo ci doomu aadama yëpp ak jàmmoo ak ànd ak bëggante ak jàppante ak dimbalante ci lu gën a luy jëmale mbindeef yi kanam ak lu leen di gën a jegeeñal ak seen borom daraja Sëñ Tuubaa noo ngi ci sant bu baax di ci woo ñëpp nag loo xam ne bés boobu moom rawatina nun daa am lu ci cëral loo xam ne incha allah taala suñu bésu bopp la yàlla nañ ci àgg jàmm te yàlla def ca lañ cay sàkku lépp nu am ko ca daraja Sëñ Tuubaa amina wa sallallahu ala nabiyyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kullu muntamin lahu bil hizbi wa radiyallahu anil xadimi ma'a talaamisati bil maxdumi wa wahaballahu bihim li Muusa xandak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima